wasila bu may Bamba amuñu benn wasila bu may Bamba yaakaaruñu nag ku dul yàlla yàlla moo di sunu borom defuñ borom keneen ku dul yàlla defuñ borom keneen yàlla moo ñu bind amal ñu daara ji ñu ngi leen di nuyu bu baax ci ñetti fani koor yi nga xam ne moom la ñuy jëmmal fii ci Cambérène Baye Sayed ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziyaara Cheikh Habib bu ko defee rek nga joxal ma ko Cheikh Seydina Ali Cissé mu joxal ñu ko sëñ Muntaka mu jox ko àddina bi yëpp kon fal nansarifil jawaada lil maydaani fal nasta'in bi rabbina rahmaani dafa mel ni li nga xam ne ci lañ war a waxtaan mooy Cheikh Moussa li mu woote ak nim dëppook alquran ak hadis ak waxu góor yàlla yi ak ni nga xam ne moom lañ ko war a dunde ndax ku yor lu baax war a baax te war a def lu baax te war ko wax ndax loolu mooy wone résultat bi ndax saako bu ne li ci nekk rek lay mën a xeeñ kon nag Cheikh Moussa Cissé li mu woote tawhid la tawhid googu nag daanika alquran li njëkk a wàcc lépp tawhid lay xamle ndax ku ne xam na ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam woote na fukki at yoo xam ne mbooleem yëngatuy sariya yi amul mu reñaan julli ñetti at Màkka gàddaay dem Madina fukki at yi ci des yépp ci la sariya wàcc lu ci bari kon li ñuy won ne la nekkoon islaam dëgg nekkul woon julli gi nekkul woon koor gi nekkul woon aj Màkka nekkul woon génne mbéy mi asaka waaye lan la woon wa ma umiru ila li yaxbudullaha muxlisina lahu diin loolu rekk la woon kon ixlaas googu moom rekk a taxoon ñu wàccee doomu aadama ci kaw suuf benn nitu yàlla def ne al ahmaalu kulluhu suuratun xaa'imatun wa arwaahuha wujudu sirrul ixlaas mu ne jëf yi yëpp dafa mel ni jëmm ju taxaw la waaye nag ruuga cay dund nag mooy sirrul ixlaas kon lii lañ doon ut te dina dëppoog benn hadis boo xam ne yonente bi dafa wax ne inna allaha la yanzuru ila zuwarikum wala ila ajsadikum walakin yanzuru ila xulubikum kon xol boobu leen moom la Cheikh Moussa ñëwoon pour raxas ko ba mu set ndax xol boobu ndox jotu ko xol boobu moom lañ opéré loon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ca ni woon ak tilim tilim ñu dindi ko kastré waat ko te moonte yonent bi nee na ku dul Isa ibnu Maryama tilim tilim booboo ngi ci yow léegi nag tilim tilim boobu su fekkee dangaa dem ca daara ja jàng ba xam xablaak baax da joteewul ak tilim tilim boobu dara looloo tax nga war a wuti sëriñ ibnu asir ne la su fekkee dangaa bëgg a utub sëriñ nee na yashabu seyxan aarif al masalik yaqihi fi tariqihi al mahalik wa yuskiruhu llaha isaraahu wa yusilul abda ilal mawlaahu su dul kooku rek xamal ne fa min shaidil hutam bu dul boobu ci sëriñ yi nga xam ne poñetum àdduna la ñuy wër rek moom nga dajal moo tax sëñ Tuubaa biñ ko laajee ne ko ndax nit bu amee sëriñ mu wàcc liggéey day wutaat keneen mu ne ko danga may laaj liy sëriñ ba pare ndax sëriñ ñett la
mu ne seexal muallim ak seexu tarbiya ak seexu tarqiya mu ne sëriñ bi lay jàngal kooku su la jàngalee ba nga wàcc kooku tàggoo ngeen mu des kan seexal murabbi kooku def lay yar xam nga boo xoolee murit bi ki mu yar boo ko gisee rek da ngay wax automatiquement ne murit bi nga xool tijaan bi kasaalika nga xool laayeen bi kasaalika mu des nag ki leen féete kaw mooy almuraqi kooku la sëñ Tuubaa wax ne uqaddimu ustaasi xalaa xaqi walidi wa in kaana walidaya birru wa lutfu wa haasa murabbi jismi wa jismu lahu sadif wa haasa murabbi ruuxi wa ruuxu jawharun mu ne kon dinaa liggéeyal sama sëriñ boobu leen comme ni may liggéeyale sama way jur ndax kat sama way jur wii moom mooy bàyyu jëmm ji te jëmm ji nag nee na ab boîte la rek waaye nag kii mooy bàyyi ruuxu gi te ruuxu gi mooy wurus wi kon loolu moo tax toppub sëriñ war boo demee rek ci ñi nga xam ne almahjub lañ ñoom dañuy weddi loolu ndax tabarruk bi ngay def ci seexal mu raqi boobu nga xam ne moo la defal tarqiya ilallah umpale gi ñu koy umpale ak jàng gi ñuy jàng moo tax ñu jàpp ne nit kenn waru koo topp waaw nit buñ ko war a topp yàlla la ñuy topp ci moom ndab li boo ci dee sukk nekkul ne jëmmi ndab lee tax waaye li nekk ci biir la kon sëriñ bi li nekk ci biir moo tax ñu di ko raamale ko sukkal xam-xam boobu nag imaam Xasaali daf ne ki nga xam ne aalim la boo xam ne amul ku ko defal tarqiya nee na kooku jigéen bu jaasir la ñu ne ko Xasaali jigéen bu jaasir de liñ ci xam mooy jigéen boo xam ne mënut a am doom mu ne waaw kooku du am doom ñu ne ko lan mooy doomu xam-xam mu ne mooy hikam mu ne kooku du am hikma mukk li mu jàng rek lay tari kon loo dolleeku Cheikh Moussa nag dafa ñëw loola gaa ñi daan wax mu xamal ñu ko fii ci wolof yii mu leer nañ yàlla laa di wooteel wooteelu ma Serigne Touba wooteelu ma Mor Khoreja wooteelu ma kenn yàlla laa di wooteel kon dëppoo naag alquran wa man ahsanu xawlan mimman daha ila llah wa xaala annani min al muslimin kon kii li mu wootee neex naa lay amaa li nga xam ne moom la ñuy wax gis yàlla alquran wax na ko fu bari ndax bi mu nee laa tudrikul absar def na wa huwa yudrikul absar wa huwa latiful xabir fii rek buñ fi yemee dina leer seen bët yi jotuma kon ndeke kon da ngay joxe bakkan yooyu nga xam ne moom la yàlla jënd ci nit ki inna allaha astara minal muminina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna bakkan yooyu gis ci la bokk dégg ci la bokk dox ci la bokk jàpp ci la bokk yooyu noonu bu ko nit ki jaayee yàlla lu muy am ku joxe junni soxla saakub ceeb da nga ñàkk junni waaye da nga am ceeb kon ku joxe sa bopp nag da ngay am yàlla loolu moo tax gis boobu boo ko joxee yàlla yàlla def idraak boobu day ñëw ci sab gis te idraak boobu minallaahi ilayhi la ci yàlla la jóge ci yàlla lay dellu looloo tax ñu naan leen kaay leen dellu ci yàlla kon li ngay dellu fa nga bàyyee ko woon ku ñëw àdduna dañ naan la gan la gu jóge ci yàlla mais ñoom balaa ñoo wax ne dellu na ci yàlla rek mooy faatu na te faatu googu nag bii nit ñi xam ak faatu dëgg bokkul moo tax aarif ba ne laa yara rabbuhu xataa yamuutu mootoo xabla anta mootoo mu ne waxaat ne allahu laa yaraahu ilallah fa diinu diinaani imaanun wa israakun mu ne allahu yàlla laa yaraahu ilallah
kenn du gis yàlla ku dul yàlla. kon idraak boobu nga xam ne moom lañ doon wax sànq moo jot si cib gisam kooku doonut jaam bi mais yàlla la. moo tax mu ne allahu laa yaraahu ilallah fa diinu diinaani imaanun wa israakun mu ne diine ñaar la imaan la ak israak waaw. kon israak ñi def israak ñoo fi teg seen bopp teg fi yàlla. xam nga imaam Junayd dafa am ku ñëw ci moom ne ko man dey maa ngi wéetal yàlla mu ne ko maa ngi muslu ci yow yow mi fi nekk bay wéetal yàlla mu ne yow yaa tax asamaan bëgg a wàcc suñ kaw kon doo mën a nekk la imaam Ali waxoon rek way saa xibtu ndéem fàddu na badaa yàlla day feeñ way saa badatu ndéem nee na maa ngi nii nag xaaba yàlla day nëbb ñaar dañ fee nekkul len na fi nekk moo tax Cheikh Moussa ne la xel ak xol ñoo koy jaamu xel mi def la koo jox xol bi mu jox la ko xol bi ci nga koy téye waaye xel mi ci nga koy xalame waaye bu dee cër yi nag kattan googu moo ko rof ci yow. moo tax ñu ne Ibnu Ataillah dafa wax ne ci biir hikamam bi dafa wax ne nit ñi ñett lañ al aarif al ubaad ak zuhaad ak aarif mu ne jaamukatu yàlla ak aju dëddu yàlla ak koo xam ne ku xam yàlla la nee na ñett ñi rek ñu am. mu ne ubaad bi ki nga xam ne jaamukatu yàlla la ci ay yëngatu nga xam ne def cee sonn lool ba bu gisee nit ku ko defut sax moom bokkoo nee na nit kooku leen jaamu googu def koy won boppam won ko boppam bokkum gisati day jàpp ne moo la gën nee na fa saara xaalika dafay mujj alko ñu ne ko ci topp mu ne zuhaat ki dëddu àdduna mu ne kooku day daw nit ñi ngir li muy jëf kenn du ko xam nee na loolu day mujj a neex ci moom ba dox digganteem ak yàlla nee na day alku moom itam mu ne mu des aarif bi mu ne kooku boo ko taggee ak boo ko ŋàññee yépp xam na ne loo ko def ci jëmmi yàlla ji la dal saatul ilaahi bi yaa xawaatimu saatina hal fii wujoodil xaq illa allah mu ne jëmmi ji nga xam ne mooy suñu jëmm yi jëmmi yàlla jee ko nëbb mu ne hal fii wujoodil xaq mu ne ndax am na ci dëgg-dëgg illa allah lu dul yàlla laa wakalla yàlla rek moo am laa ilaha illallah ñetti daraja la am nafyu ak manfi ak isbaat moo indi ñetti fanaa alin yi fanaa wa fi fanaa yi wajattu anta fanaa gu njëkk gi mooy dafa jeexal li fi ne fanaa ñaareel gi moom dafa jeexal li moom ci li fi ne mu ne waaye wa fanaa yi sama jeex man nag wajattu anta ci laa fekk nga di moom kon mbir mi la imaam Junayd di waxoon rek an yamitakal xaq an kaw yuhyika bihi yàlla def lay reye ci sa nite gi dundal la ci yàllaam ci rek mu mën a leer su dul loolu nag danga fiy nekk mu ne fi nga di koy jaamu yaakaar ne nag yaa fi nekk te nekkoo fi moo tax nitu yàlla ka dafa xool boppam daan tudd yàlla lu bëri di ko xalaat lu bëri ba mu yàgg mu ne laxat kuntu dahra xabla an yuksifal qita aqulu bi anni zakirun laka zakiru falama asbaha laylu asbahtu sahidan bi annaka zikrun wa zakirun wa maskuru xoolal ma bii tawhid mu ne ca jamono ju njëkk ja dey doon naa nekk ne maa lay tudd lu bëri te di la xalaat lu bëri waaye nee na ba bët setee nee na ci laa gis dëgg ne ndeke yaay doon tudd te yaay li ngay tudd te yaay tudd gi mais kon foofu lu fa nekk ci maqamam fanaa moo tax mu ne kullu sayin haalikun ila wajhahu lépp lu fi nekk dafay alku lu dul jëmmam ci léegi kon ku nit ki nu mu war a def jël jëmmam yóbbu ko ci yàlla loolu nag moo indi sëriñ bi woote ñu wuyu si ko yonente yi ñoo ko daan def yonente bi sallallahu alayhi wasallam bi mu ñëwee dafay waar saxaaba yi ci seen borom di leen waar bañ màndi mu xëy nag ne leen kaay leen jaayanteeg man ma yóbbu leen ci yàlla gaa ñi diital alxuraan wàcc inna lasina yubayyihunaka innama yubayyihuna laa yadullahi fawqa aydihim fa man nakasa fa innama yankusu ala nafsi wa man awfa bima ahada alayhi laa
fa sanutihi ajran asima. kon bayaxa boobu nga xam ne moo nekkoon jaayante boobu yonente bi sallallahu alayhi wasallam bi mu tàllalee loxoom def ne ko inna la si na yu bàyyi woon a ka innamaa yu bàyyi woon a la gaa ñoo ñi di jaayanteeg yow jaayante wu ñoog yow waaye yàlla la ñuy jaayanteel ndax lu tax yaddullaahi fawqa aydihim te ñëpp yu laxob yonente bi lañ gisoon. ñu dellu woon ne waat ne fannaa googu ba tey ca xare Uhud bi mu jëlee suuf si sànni xaw cee yëg boppam yàlla ne ko wa maa ramayta is ramayta walakinna llaaha rama. waa léegi kon bu fekkee nit ki dafa doon yonente bi ci loolu te ñun ñu royloo ñu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nit ki wax loolu at kon est-ce que amu ci droit wax ko. xam nga benn aayaa ngi nii doon naa ci wax ak ay wahabit ci bi yàlla wax ni wa man yaqul minkum inni ilahun min dooni fa saalika najzi jahannama wa kana saalika najzi salimin. mu ne ku wax ci yéen ni man yàlla laa ku dut man nee na kooku safara lañ koy fayee te safara la ñuy fayee woy tooñ yi. ñu ne ma malaaka yi la yàlla wax indil may tafsir yu bëri ma ne leen yàlla waxut malaaka yi parce que malaaka laa yaxsuuna llaaha maa amarahum wa yafaluuna maa yamuruuna nit rek ngeen dégg mu di wax loolu. mu ne nit kooku nag su fekkee da ko wax yàlla dafa wax ne wa man yaqul minkum inni ilahun min dooni te nekkul ne maa ko wax waaw ki yàlla doonu làmmiñam bu waxee ku wax mbir mi sew-sew la rek te dinañu indi ma zala abdi yataqarrabu ilayya bi nawafilil xayri ata ahabtu fa isa ahabtu kuntu samahu lazi yasmahu biha wa basarahu lazi yubsiru biha wa yadahu lazi yabtisu biha ila axiri. mu ne jaam bi dina may sopplu ci ay nawaafil ay ndollant bokk na ci ndollant wutib sëriñ sëñ jaam Samba Jaara Mbay ne du ma kii wax mooy kii di wax man waxande laa wute ji wax buñ ma tijjee may làmmiñam ba ma gisee la ma taxam. kon lii dafa leer sëriñ Touba di maanaam dex ku soobu ne mes boo génnee xam sa borom moo tax mu ne sëriñ def lay sóob ci maul xayb nga fàddu mu jox la maul kawsara nga naan ba màndi mu génne la ci maul xayaat moo tax sëñ Tuubaa ne dama xayaat yi wa xayaat li xayaati laay walaahu daqilal jinaani laa. kon xam-xam bii Cheikh Moussa woote mu di tawhidul ilahiya mu ne yàlla càppaacoli la yàlla ak Cheikh Moussa da ko dàq kon kii tawhid bu leer nañ la woote te wa afdalul hulumi bil itlaq tawhidu rabbana al ittifaq wa baxdahu tafsirul quran sumal hadisu xaalahu daymaani. xam nga bu ñuy firi alquran bu ñuy tere firi alquran ci ki xamut suñ borom la waaye li gën ci xam-xam mooy tawhidu rabbina al ittifaq. tawhid googu nag ñu bëri jàpp nañ ni am nañ ko waaye nag dañ cee indi ñaari tawhid. yow mi may dégg ne am nga tawhid te xamagoo beneen tawhid bi déglul. tawhid bi nga xam ne moom la nit ñi daan jaamu xërëm yi ca Màkka bokkaale googu tawhid bii nga xam ne moom lañ waxee ashadu an laa ilaaha illallah moom moo ko far. waaye tawhid bi nëbbu ci xol yi nag nga xam ne mooy waral mujj gu ñaaw tawhid googu la nitu yàlla di seppi ci xol génnee ca lu dul yàlla def ca yàlla ba mu fees mu tëj ndax yàlla lépp loo ko booleel mu wàcc la ko. moo tax mu ne maa wasaani abdi samaa'i wala ardi walakin yasaani xalbu abdin mumin. asamaan si xëjuma ci suuf si xëjuma ci te xëj ci sama xolu jaam bu ma gëm. kon xol boobu mooy xol bi nga xam ne moo gën a yaatu asamaan moo gën a yaatu suuf xol boobu ci la jaam bi di mébét ba mébét ay milliards mébét ba mébét li ci àdduna bi yëpp te ci xol boobu la koy def te du fees. moo tax xol boobu bu ci yàlla nekkul kamb la goo xam ne dara mënu koo fees. ak gisoo àdduna bi am na ñoo xam ne ñu ngi toog ci ay milliards te taxut ñu doyal yàlla lañ ñàkk ku ñàkk yàlla amoo dara waaye ku am yàlla ñàkkoo dara
Tuubaa ne la fal baxdu fa tawhiidu lil xismayni munxasimun fa saara tawhiidayni fa awalun takallumun wa saani taarufun laa tunkiran bayaani. xam nga wahabit dafa am benn seen ki ñu def taxasus muy Muhammad ibn Abdul Wahab dafa xaaj tawhid ci ñett tawhid bi sifaat ak tawhid bi saati tawhid bil af'al tawhid bi sifaat wal asma ak tawhidu saat. mën nga koo xaaj ñeent waaye moom def ko def ñett mu ne wéetal yàlla ci jëmmam wéetal yàlla ci jëfam wéetal yàlla ci turam ak melo. moo tax jërëjëf Cheikh Moussa internat benn internat bu nekk ci suñ wet dañ ma faa mas a dalal ci ñi nga xam ne dañuy def waaraate nii rek com ci tawhid rek la ñu waxtaan bi ñu waxtaanee ci tawhid ba pare nag ba ñëpp dem ma ne ko léegi nag ma laaj leen ci biir tawhid ma ne leen wéetal yàlla ci jëmmam nan lañ koy defee. billaahi wallaahi Cheikh Moussa ku xam lim yor doo ko fooye te jàngoon naa ko de mais xaw ma ci woon dara grâce à Cheikh Moussa ci laa ko xamee. ma ne leen nan la ñuy wéetalee yàlla ci jëmmam képp laa soxla soxlawuma ci jëf soxlawuma ci melo soxlawuma ci tur ci jëmm rek. ñu ne nga xam ne ñu di ma waxal xam nga xam ne jëmmi yàlla ji niroowut ak ma ne déedéet wéetal laa wax soo ma bëggoon a wéetal ci jàkka ji nooy def mu ne ma génn ma ne ko yàlla mënoo koo génn nag. billaahi ñu ne ci loolu ma ne jeex ci jëmmi yàlla rek moo mën a tax ndax mënoo génn fu mu nekkul. après nag ci loolu ma ne leen kon li say di yàlla wax kullu man alayha faanin wa yabqa wajhu rabbika sul jalaali wal ikram du ca deega fii la ci lañ nekk ca timis ba ñuy julli gee xam naa rek kii fa nekk borom daara yi ñu ne ko benn yàlla bi ne fii daal moom moo fi nekk indi fi ay kii léegi nag mu jël kàddu ne man daal fii jàkka ji dañ leen fee dalal ngir ngeen waxtaane ci sariya waaye waxtaanuñu bu leen fi waxtaane ay pas-pas sang bi pas-pas bu fekkee waxtaane wuñ ko pas-pas bu yàqoo lépp ay yàqu. wéetal yàlla ci jëmmam bu leeree ñëpp nangul Cheikh Moussa ndax dangaa mun ta ne fu mu newul te li fi nekkoon nekku feek dara su bëggee amal li muy amal fan la koy jële fu dut ci moom. moo tax kiy werante nit ak yàlla mooy kiy werante galaas ak ndox wallaahi asim yàlla ne mooy aji gis ci nga ne maay aji gis ci yàlla ne mooy aji dégg ci nga ne yaay aji dégg ci yàlla ne mooy aji dund ci nga ne yaay aji dund ci kon bokkaale ngoog am déet jëlal sa dund gi soob ko ci dundam jël sa gis gi soob ko ci ba lépp jeex bu ko defee moom rek moo fiy des diwaa idul xaxaar kon lii la Cheikh Moussa woote te dëppoo koog rijaalullaahi yi nga xam ne xam nga benn ci taiyatu suluk ilal malikil muluk muy téere boo xam ne Sëñ Tuubaa da ko fonkoon lool wax nañ ne mook tafsiru Jalaalayni foo ko masaan fekk mu ngi ko yor loolu gis naa ko ci mbindum sëñ Modou Lamine Diop Dagana taiyatu suluk boobu dafa niroog sax ak xuqal bo kaaw ala saadaati amwaati parce que am na fu Sëñ Tuubaa di wax yaral xafaaya bi haynil xalbi zaahiratan kama yusaahidu ma taxtal akinaati kee def ne yara bi haynil xalbi ma kaana xaafiya wa yudriku bil absaari xujbal akinaati kon ñaari bayit yi ñu waxoo niro léegi nag yaral xafaaya yaraa dina gis alxafaaya yu nëbbu ya bi aynil xalbi ci bëti xol bi zaahiratan ba mu feeñ ci bëti bopp yi ci nan kama yusaahidu ma taxtal akinaat microscope bi ni muy gisee maanaam li nga xam ne mooy tilim tilim noonu la nitu yàlla ki di gisee maanaam yu nëbb yooyu ci yàlla nit kooku nag moo tax
fa muy toog mooy tax dafay làq leer googu nag la wax ne yahwi diyaa an ka daw i samsi haysu naha yuhsa biha kullu saxsin si naraati mu ne ñooñu dañuy làquk leer ñan mooy ñi nga xam ne ñoom ñooy aarifoona billaahi Cheikh Moussa Cissé li mu woote loolu mooy yahwi diyaa an ka daw i samsi haysu naha yuhsa biha kullu saxsin si naraati lii moo tax ñu jot ci nee na dañuy làq leer goo xam ne dafay mel ni leeru jant bi mu ne fu jublu nag leer googu ñu ngi jàkkaarloog moom walillaahi almasriqi wal maghrib fa aynama tuwallu fa samma wajhu allah inna allaha waasi'un alim mu ne moom leer googu fuñ toll dañ koy gis mu ne dañ cay yem rek di ko gis déedéet yuhsa biha kullu saxsin si naraat mu ne gépp jëmm joo xam ne dafa ñëw pour leerlu ci dinañ la ci dimbale lii moo tax ñu jot ci te nit ñooñu yamhu anil xal bi dañuy raxas ci xol rey nan ab tër tilim tilim boobu moom la sëñ Tuubaa waxoon ca mimiya ba alxalbu min nii fisal yow ma xat salima min kulli raydin wa bi rahmani xat alima mu ne sama xol set na wécc ñu ne ko Bamba kañ la mu ne bi ma xamee sama borom moo tax mu ne dañuy fóot xolu taalibe bi tilim boobu la ñuy dindi ci moom ba mu set wécc comme ni nga xam ne soxna si noonu lay jëlee yëre yi sa fóot ko ba mu set ba tilim desatu ca nee na ñoom sëriñ soosu noonu la ñuy def seen xoli taalibe ca téere boobu la sëñ Tuubaa dem na fa bay wax ne sawaahidul xaqi jàkkaarloog yàlla laa yaxfa ala ahadin mu ne nëbbuwul ci kenn ila ala ahadin lu dul kenn koo xam ne isxaauhu ak teexee dem irtasama bind nañ ko mu ne ku texee di rek moo dul gis yàlla mu dellu waxaat ñu ca beneen téere dellu wax ne salaatan julli boo xam ne tur yi nii def ñuy won hunaa fii ci àddina wajhahu jëmmam ji ngir lan li yas fiya xal bi jaree kon bi mu fajee suñ tilim xol boobu ci la ñuy won yàlla buñ gis ko fii mu dellu waxaat ne huwa lazi lam ara xayruhu wala arahu fi sayin hada wana wala mooy ki nga xam ne mosuma gis ku dut moom te li ngeen naan du moom mosuma caa gis lu dut moom kon kii gisoon na yàlla maam alaaji Malik haqiqatul kawni aynu saati talhatuha ifadatullahi nurullahi yàlla haqiqatul kawni kan la ci joxoñoon yonente bi mu ne kawnu yàlla ki haqiqatul kawni googu mooy yonente bi aynu saati mooy jëmm ji talhatuha mooy feeñuk yàlla ifadatullahi mooy bëbbug yàlla nurullahi mooy leerug yàlla allahu nuuru samawati wal ardi masalu nuuri kamiskaatin fiihaa sujaajatun kamisal sujaaj fi sujaajatin sujaaja kaannahaa kawkabun durriyun yuuqadu min sajaratin mubaaraka saytuunatin laa sarqiyatin wala xarbiya yukaadu saytuhaa yudii'u walaw lam tamsashu naaru ndax nuurun ala nuur yahdi llaahu li nuurihi man yasaa kon leer googu kuñ ci gindiwut mënuloo gindeeku mukk ci lëndëm ngay faatu kon aaya jooju dafa leeral rek seexal murabbi bi moom la ñuy wax it ci jawharatul kamal rek moo tax mu ne walaw laa sukoonul xaalamiina li xayrihi la raaw hiyaanan wal ilaahu xarib nee na bu nit ñi sukkandiku wutoon ci leneen lu àdduna sax dinañ gis yàlla jaxaran ci ndax yàlla ku nëb ku feeñ la ku feeñ nag wa isa saalaka ibaadi anni fa inni xaribun ujibu dahwata daayi isa dahani xam na ne di nit ñi dinañ ko laaj ana nga parce que yaa woote nag ne kaay leen ma yóbbu leen ci yàlla ñu ne la ana yàlla nga ne gisuma ko mooy ki dem ci président dem toog ak moom ba ñib si ñu ne la président nga ne gisuma ko est-ce que loolu doy na amul audience ki am audience kay dafa war a gis président mu wax ak moom bu ñëwee mu ne lii la sol te nit ñi sax xam nga fàttaliku yàlla ñu ngi koy wax mais fàttaliku yow mi nga xam ne xamagoo fàttaliku déglul sang bi Cheikh Sayed yére ba nekk ca kër ga nga fàtt cib junni xam nga ne yére bi dafa bulo nga woo soxna si ne ko
sama yére bu bulo bi ma wekk béréb sàngam ab junnee ngi ci génneel ma ko lu la ko may fàttaliku léegi lan moo tax nga fàttaliku da nga ko faa defoon da nga faa nekkoon ak moom jóge fa nag fàtte ko ba fàttaliku ko est-ce que 5000 boobu ak yére boobu ndax gisoo ko yaa ngi koy gis nii ba di ko naan couleur bii la yor léegi nag kon yàlla biñ fa jógee ñu fàtte ko mu naan fàttaliku leen ma ana nit ku mën a fàttaliku lu mës a xam kon boo fàttalikoo yàlla bu wéree nii nga doon gisee sa yére ba ca kër ga noonu ngay gisee yàlla xarfan bi xarfin kon nag xam naa dañuy gàttal kàddu yi ci waxu sëñ Mbay Jaxate biñ ko daan faral di tëjal muy wax bu am solo boo xam ne bépp murit war nga ci bàyyi xel ndax wax sëñ Mbay Jaxate boobu alxuraan rek lay dëggal ndax yonente bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne wa ka ayin kam afalam yahdi lahum ci suuratu Taaha afalam yahdi lahum ndax gindi woo leen kam ahlakna minal qurun bari na ñoo xam ne faat nañ leen waaye yamsuna fi masakinihim ñu ngi dox seen biir kër yi mu ne inna fi zalika la ayatin li uli nuha moo tax sëñ Bay Jaxate bi waxee ne jàppal sa xol bi defar ngir xol bi moo di sa kër defar sa kër bàyyi sa xol moo lu muy xel a faj jàppal sa xol bi defar ba muy ler-leree ka melax moo gën di wut néega ki sàkket yu fatt taraj ndax lu kër gi jag-jag te sa xol dàq ripp lu bon du tax kat nga gën fa yàlla mbaa mi ngonka ki xaj ah xoolal ma lii nee na lu kër gi jag-jag na doon R+10 te sa xol dàq ripp lu bon nee na du tax kat nga gën fa yàlla mbaa mi ngonka ki xaj ña dëkke woon taaxi kaw tey jëf-jëf ju bon ñu nga tey ca sëg ya ñuy cawi yar foo tollu dëgg faraj aqulu xawli haasa wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. baarakallah baaraka jazakumullah. amuñu benn wasila bu may bam amuñu benn wasila bu may bam yaakaaruñu nag ku dul yàlla yàlla moo di sunu borom defuñ borom keneen ku dul yàlla defuñ borom keneen yàlla moo ñu bind amal ñu